Kerde golongok. Kerde golongok. Kerde golongok Alaji. Maam Jo. Alaji ngok. Yaa ngi ziare Alaji. Alaji degol. Alaji nuyu naa la. Alaji ngok. Alaji degol ngok. Naa léegi mu génn degol nuyu naa la. Na nga def. Ziar naa lu bare bare. Alhamdulillah. Degol a ngi génn. Degol a ngi génn. Ndeysaan. Alaaji Malick. Alaaji Malick ah. Ndeysaan. Alaaji Malick. Amin amin. Amin ya. Amin. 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 Alaaji Malick Niang. Amin. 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 Bàyyi leen turu dëgol bi di wax Alaaji Malick Niang. Amin. Amin. Waxal Alaaji Malick Ngom. Alaaji Malick Ngom. Ndeysaan. Alaaji Malick Ngom. Amin. Alaaji. Khalifa la Khalifa Mbaye. Alaaji Malick Ngom. Amin. Amin. Alaaji Malick Ngom. Amin. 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 Alaaji Malick Ngom. Amin. Amin. Lebal ma kii rek xaaral ma jël ma ak moom les enseignes de Poutine. Grand am de ngok ndeysaan mu ngi ziare xaritam. Grand am de mu ngi ziare xaritam ndeysaan. Grand am de mu ngi ziare xaritam ndeysaan. Oh, c'est triste. Oh. Baba Diallo ngok. Baba Diallo ngok. Ndeysaan. Max Mbargane ngi si fii moom si saal bi dañuy seede rek lu rafet ndax doom ju baax lii rek mooy njëriñam ndax xam naa ni nag boo ñang ci kanam rek la ñëw ndax ku teral sa waajur yàlla teral la comme que teral na waajuram yàlla dina ko teral dina ko gis nag ci kanam incha allah di kàttan yàlla jërëjëf jërëjëf kontaan nañu loolu ndax lii rek la nit mën a moroom nit kenn du ko lekk di ko naan njëriñ rek lañ koy doyee xale bi ñu gërëm nañ ko bu baax yàlla na yàlla dooli suturaam yàlla na yàlla yokk sutura yàlla dooli xéewal gi waaye nag yaayam waaw ci kanam déggul mi laa koy wax léegi laa ne ko wax yow bu dul toon màkk sax boo ñaanee mu nangu ndax xam na li mu daj fii li mu muñ fii ak li mu gis fii yàlla na ko yàlla suturaal suturaal yoom jaay seen naamul yàlla na ko yàlla jàppal amiin amiin jërëjëf Grand Dégol Max moo ngi ci biir Max Mbargane moo ngi ci salle bi ak Jimbori ndeysaan may ma Max Mbargane ndeysaan oh
Alaaji Malick Ngom Max nuyu naa la. maa ngi lay fay Iba. Max lan ngay wax tey si bésu tey bi nga ne la Alaaji Malick Ngom ñu koy wax dégol ak soxnaam tey ñu demoon Màkka tey ñibbi si jàmm nga si yan kàddu nga siy sànni. kàddu yi mooy kàddu yi mbégte rek ak contentement di ko ñaanal rek moom soxna si kaala gi raf ak jàmm di ñaanal it njaboot gi mu yor yàlla teg ci ñoom loxo lu ñu man ñu mën ko man nag li ma kontaan loo mooy ku xam déggool ñun bi ñu ànd yàgg na booba dara amul ma xam ni mu sonne woon ci Boy Niang bu yoree benn sax da koy jaral jox ko Boy Niang moom mu perte maanaam li ma bëgg a wax mooy dafa sonn ci réussite Boy Niang yar na ko fa mu ko war a yare yar na ko ci wàllu étude am njàngam mu protéger ko di ko encadré ba mu demee ba njaboot këpp ci koom noo mu ne études yi dafa yéex xaaral ma topp ci sport bi mu xam ne sport bi boo ko sàgganee la nga war a am doo ko am mu encadré ko ci sport bi nag ginnaaw ba réussir ci njàng mi mu continuer na mu ko doon encadré rek ba mu réussir ci sport bi mu doon suivre kon waajur wu mel noonu soo demee ba loxo jot sa ginnaaw loo leen defal taxul nga fay leen de mais mi ngi ci yoon wi nag ndax wolof dafa ne matt mënta ñee àll ñu ne ankay ndax àll bi ko amul xale di nga sonn ci moom mu dem ba dégg daal di fàtte waaye moom xam ne ne ay waajuram dañ koo taxaw nañ ko war a taxawoo kon bu defee lii duñ def lu dul di ko rafetlu ñun nag ñu kontaan ci lool ndax Boy Niang li mu war a def rek la def ndax waajuram yi